abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci dul qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la bisub ajjuma bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul kahf ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbëggalum sawara maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbëggalum bàmmeel allahumma inni a'udhu bika min adhabi nnar wa a'udhu bika min adhabi alqabr allahumma inni a'udhu bika min adhabi nnar wa a'udhu bika min adhabi alqabr aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne yéen ñi gëm bu leen yàq seeni sarax ci ñax ak lor képp ku joxe alal ngir ngistal ci nit ña te gëmul bis penc ba dafay mel ne doj wu suuf tegu ca kawam waame sottiku ca bàyyi ko mu ratax bandang nit ñu mel noonu duñu mën a def dara lu barkeel te yàlla du gindi nit ñu dee way weddi suratul baqara aaya 2juróom-benn yaa ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين صدق الله العظيم حديث بسبي yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ku may nuyu lu dul ne sunu borom dama delloo sama ruu ba ma fay ko nuyoom xadis bi Abu Daawud nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min ahadin yusallimu alayya ila raddallahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam rawahu Abu Daawud. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h30 benn waxtu wu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili timis 19h27 juróom ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar gee 20h38 juróom ñetti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom ñett loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi